لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi ahadu samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad wasalaatu wasalaamu ala mawlana muhammadul hadi ila siraatil mustaqim wa ala ahli baytihi tayyibin tahirin wa ashaabihi almuntayibin almayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. mbokki jullit ñi fu waay mën a nekk ci àdduna dañuy déglu ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara macha allah di sang yu góor yi ak sang yu jigéen ñëpp macha allah ñu ngi am mbégte ak kontaante bu baax a baax ci yéen di leen di baalu àq di leen baal àq di ñaan yàlla buur bi boole ñu jéggal ci barki yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam yàlla jëlee fi mbas mi ci nu mu gën a gaawee yaa rabbi ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ziar di ñaanal bu baax a baax a baax ñu feebar rawatina ñu nekk ci lal hôpital yi yàlla fëgg seen bopp roof leen wér macha allah bañ delluwaat seen i njaboot naka noonu ñu génn àdduna yàlla yërëm leen gërëm leen xaare leen aljana oyofal suuf seen kaw waaye dëkkale leen ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak nabiyiina yi ak siddiqiina yi ak shuhadaa yi ak saalihiina yi waaye ñu caabi féetee ginnaaw tamit ñu leen di ñaanal yàlla jëlee leen fa bañ mën a delluwaat seen activité ci barki yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax macha allah nar a dikkaat ak yéen ci suñu téere bi di Laxdari yu ñu ngi nekkoon ak yéen ci buntab njàpp muy luy yàq njàpp ñëwoon nañ ci ak yéen naka noonu ñëwoon nañ ci ak yéen ci laa yaxilu li xayri mutawaddi in salaatun du dagan ku amut njàpp muy julli wala muy tawaaf wala muy laal kaamilu alquran bu màgg bi waaw tey nag bunt boobu jeexoon na tey nag ñu nar a dikk ak yéen ci bunt bu ama am solo muy sangu nag moom dafa yaatu trop waaw muy sangu set ñi naan sangu set ñi naan sangu janaba ñi naan sangu farata waaw bunt bi nag dafa yaatu lool xam naa ne danañ ci ñëw ak yéen tey incha allah dana la wax ñan ñoo war a sangu janaba naka noonu kañ lañ war a sangu janaba muy sangu set waaw waaye li ñu njëkk wax mooy cangaayal janaba ci shariatul islaamiya ñetti xaaj la am na yoo xam ne dafa war muy farata am na yoo xam ne dañ ko sopp muy sunna am na yoo xam ne sunna la am na yoo xam ne dañ koo sopp kon ñetti cangaay yooyu moo am ci shariatul islaamiya waaw ñu faram-fàcce ko lan mooy bu war nag moom foo ko déggee mooy boo xam ne boo ko defut am bàkkaar boo ko defut moom yar dal sa kaw boo ko defee am yool sunna nag mooy boo xam ne boo ko defee am yool bu bëree bëri te da nga dundal sunna ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ku dundal sama sunna ëllëg yawmal qiyaam dinaa la boole ci ñu may ràmm waaye ku bàyyi sama sunna dundaloo ko kon yaa ngi rey sunna waaw moo tax ay gàmm yi ñuy def yëpp ak ay daayira yeeg conférence yeeg macha allah ay màggal yi yëpp ci dundal sunna ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk kon kuy contre lii di ko tuddee bidaa bañ koo dundal boobaa yow yaay kii rey sunna boo ko xamee ak boo ko xamul mu ngi noonu ñetteel bi mooy buñ sopp mooy boo xam ne boo ko defee moo gën ci boo ko bàyyee boo ko bàyyee tamit doo am benn bàkkaar kenn du la dóor waaye nag boo ko defee ci ngay ëpp yool kon ñetti xeetaay cangaay yooyu ñoo am ci shariatul islaamiya cangaay yii nag boo ko boolee muy farata yeeg sunna yeeg yuñ sopp yëpp boo ko boolee dana la jox fukki cangaay ak juróom ba juróom benn
kon dana la jox fukki cangaay ak juróom benn waaw léegi nag na la farafàcceel sangu sunna comme yan sangu farata comme yan sangu yuñ sopp comme yan sangu sunna bokk na ci sangu jumaa bésu àjjuma jot nga war a dem sangu dem julli ji jumaa boobu ci sunna yi la bokk boobu nag moom ñaar moo koy yàq boo sangu ba pare lekk fa sangu ma yàqu na wala nga ne xaaral ma mosaale lekk lu xaw a bëri sangu ma yàqu na wala nga sangu ba pare nelaw boobaa sangu ma yàqu ma luñ bëgg daal moom boo sangoo def direct jumaa ja muy noonu kon boobu bokk na ci sunna yi ñaareel ba bokk na ci armal booy armal sangu bi ngay sangu boobu ci sunna yi la bokk kon sangu sunna yu bari la sangu yuñ sopp tamit bokk na ci korite ba ci korite jot nga sangu set dem ci jumaa ja ci yuñ sopp la bokk naka noonu tabaski tamit ci yuñ sopp yi la bokk naka noonu bésu arafa moom tamit ci yuñ sopp yi la bokk moom tamit bari na waaw mu des sangu mi weer nag moom juróomi cangaay la ñeenti yëpp boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne dafa war dañ ko war a def waaye juróomeel bi ci lañ wutee waaw ñu ne sa la bokk ñu ne bokkut sa bu ci njëkk mooy al janaaba moo tax mu ne la yeji bu dina war al xuslu sangu min salaasati asiyaan ci ñetti mbir bu ci njëkk mooy al janaaba nit bu amee janaaba dafa war a dem sangu ji ñaareel ba mooy wal xayd ak dereti règle jigéen bu amee dereti règle mu dog dafa war a dem sangu ñetteel bi mooy wan nifaas yi ak gësin mooy dereti njuréel nit bu amee doom deret doo di génn ci moom bu dogee dafa war a dem sangu ji ñeenteel bi mooy ku dugg ci lislaam kooku tamit war naa dem sangu waaw war naa dem sangu moom tamit ci sangu set rek lay def ku dugg ci lislaam da ngay sangu farata waaw bu ko neexee mu sangu balaa tuub wala mu tuub balaa sangu waaye xam naa nag lu gën mooy tuub door a dem sangu ji waaw ndaxte mën ngaa sangu bay dem rek di tuubi far dee ci yoon bi bu boobaa de ñii ne nee nañ yéeféer nga ba léegi ndax tuubagoo waaw tuddagoo baati seede yi bu boobaa kon duñ ko sang duñ ko jullee duñ ko suul ci armée li julli ni ndax tuddagul baati seede yi waaw ndax ci zaahir li leen mën a àtte bu boobaa loolu la ñuy àtte ci zaahir mu des nag digganteem ak yàlla moom ku bëri yërmande la waaw yàlla ndaxte innamal a'maalu binniyaat yonent bi moo ko wax waaye ñun ci zaahir loolu lañ mën a àtte waaw kon loolu la ñuy àtte ci zaahir lu dut nag mu nekk muuma bu boobaa boroom xam-xam yi nee nañ muuma moom bu demee sangu ji bëgg a tuub ñëw bay dem di tuub far dee ci yoon bi bu boobaa kooku dañ koy jàppee jullit ndaxte bu ñëwoon tamit du mën a tudd baati seede yi bu boobaa dañ koy jullee dañ koy sul ci armée li julli di waaw kon ñaari yëpp mën naa nekk mën ngaa tuub door a sangu mën ngaa sangu door a tuub waaye nag lu gën mooy tuub door a dem sangu ji waaw muuma nag moom buy sangu dañ koy jàngal ni mu war a sangoo balaa dugg ci biir waaw dañ naan ko boo demee balaa ngaa dugg da ngay raxas sa ñaari loxo yi expliquer ko noonu nga xam ne bu duggee noonu lay def waaw waaye nag même keneen tamit ku xamut noonu lañ koy wax noonu lañ koy def waaw duñ dugg ak moom ci kii bi di ko wan mukk waaw bu fekkee ne dafa naqari xel sax ba naqari xel bu boobaa da ngay taxaw ci bunt bi moom mu nekk ci biir nga naan ko raxasal sa ñaari loxo yi mu ne la raxas naa ko nga ne ko xobbeekul raxasal sa jumbax yi ba sa bëti oom yi mu ne la raxas naa ko nga continuer ak moom ba mu jeex waaye duñ bëgg nga dugg ak moom ci biit kii bi duus bi lu dul daruri dafa am. ba sa tegu mooy cangaayal néew ku dee
boobu mooy juróomeel bi ñii ne boobaa nag kooku dañ koy sang comme ni ñuy sange rek sangu janaba rek comme ni ñuy sange sangu seet rek noonu lañ koy sange waaw ku am dereti mbërëg nu muy sangoo wala ku am janaba wala ku am dereti régal nu muy sangoo noonu lay sangoo noonu lañ koy sangee waaw waaye nag ñii dañ cee wutee ñii ne dafa war ñii ne warut waaw ñii ne dafa war ñii ne warut waaw mooy ñeenteel ni waaw kon mooy juróomeel ni ñeent yi ma njëkk a wax yépp muy janaaba ak xayd mooy règle ak nifaas mooy gësin ak ku dugg ci lislaam yu yépp dëppoo nañ ci waaye bii lañ wuutee muy niw ku dee ñi ne dañ ko war a dafa sangu mi dafa war ñi ne warut moo tax Abdourahman borom Laxdari moom dafa noppi ci ñeenteel boobu dafa noppi ci juróomeel bi waaye ñett yi la tudd yóbbaale ñeenteel bi mu noppi ci buñ wuutee muy juróomeel bi waaw kon ñett yi la tudd ñu déggee ci ñeenteel bi dana la wax nag noo ci déggee ñeenteel bi moo tax mu ne yejj bu dana war alxuslu sangu min salaasati ashya ci ñetti mbir aljanabatu bu ci njëkk mooy aljanabatu mooy janaaba mooy ku am janaaba dafa war a sangu farata wal xaydi ak ku am régal mu dok dafa war a sangu farata wa nifaasi ak deretu njureel kooku dafa war a sangu farata kon janaba si ngay déggee ku tuub dugg ci lislaam bu njëkk bi janaaba ci ngay déggee ku tuub dugg ci lislaam moo tax mu ne la ñett la tudd yóbbaale ñeenteel bi mu yóbbaale mooy ku tuub dugg ci lislaam ndax ku tuub dugg ci lislaam kooku dafa fees dell ak sobe moo taxoon yàlla subhanahu wa taala waxoon ne innamal mushrikuuna najas nee na yéeféeri ay sobe lañ kon gannaaw ay sobe lañ bu ñu tuubee dugg ci lislaam dañoo war a sangu janaba kon ku dugg ci lislaam ku tuub dugg ci lislaam kooku dafa war a sangu janaba mu ngi noonu waxoon na la nag dana la expliquer janaba ñaata xaaj la moo tax mu ne fasul lii fas laay wax la yajibu dana war alxuslu sangu min salaasati ashyaa'in ci ñetti mbir yooyu mu wax la ci ngay déggee ñeenteel bi waaye juróomi cangaay moo am benn bi dañ cee wutee moo tax Abdourahman noppi ci awalan bu ci njëkk al janaabatu mooy janaaba ku am janaba dafa war a sangu set wal xaydi ak régal ku am deret régal mu dog kooku moom tamit dafa war a sangu set wa nifaasi ak gësin ku amee dereti njureel moom tamit dafa war a sangu set kon ñett yooyu la tudd nga déggee ci ñeenteel bi mooy ku dugg ci lislaam tamit dafa war a sangu set juróomeel bi mooy koo xam ne dafa génn àdduna néew ku dee kooku dañ cee wuutee ñii ne dañ ko war a sang ñii ne dafa war ñii ne warul kon nag borom Laxdari di Abdourahman moom dafa noppi ci juróomeel boobu ñu wuutee mu ne fal janaaba xismaani ñaari xaaj la xam naa mbokk yi dañuy yem ak yéen fii incha allahu taala ba beneen yoon boo ñu toppee suñu darti bii di ñëw dana la wax janaaba ñaata xaaj la ñu ngi jégalu bu baax a baax ci guddal bi di wax lu leer ci yàlla la lu lëndëm ci ñun nii la gàtt xam-xam ak gàtt àll wa in uridu illa al islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu wa sallim daiman abada ala habibika khayril khalqi kulli Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi